yàlla nañ ko yàlla fayal. wax naa sànq ni bu taalibi cheikh duggul aljana kenn du dugg aljana wallahi alazim. gis nga mbir mi il faut ñu di ko ñeme di ci teg baaram. gis nga Cheikhul Tijaani tariqam bii du lu ñuy lam-lame ak lu ñuy làmbatu lu ñu sos ci dëgg la muy sunna ak alquran kenn tegu ko ci ay nattale. damay wax ni taalibe cheikh bu ñuy woowee taalibe cheikh su duggul aljana kenn du dugg aljana sama baat ca kaw wallahi alazim. xam nga lu tax premier charte tariqa cheikh xam nga mooy lan doo manqué waxtu. taalibe cheikh buñ la ko tuddee ngay faat waxtu bokkoo ca boo dul jóg fajar bokkoo ca. Cheikhul Tijaani bañ na ko ba waxal ko boppam nee na képp kuy waate ni sama taalibe nga ngay biddanti génn nga ci sama tariqa. ñu ne ko cheikh ku biddanti nu mel mu ne ki yeewu dégg ñuy nodd fajar. nee na kooko biddanti ma ni ku yeewu kuy woote ni ci tariqa cheikh nga bokk yeewu dégg ñuy nodd fajar biddanti nga te cheikh ne ku biddanti génn nga ci tariqam. doo faat waxtu du la raw doo wax lu sa yoon nekkul doo génne ci sa kàddu lu ñaaw képp ku bokk ci tariqa cheikh di génn ci sa kàddu lu ñaaw dañ la ko jiiñ mais bokkoo ca. boo bokkee ci tariqa cheikh sa xol du bon doo soxor teg ca. boo déggee ñu naan taalibi cheikh dafay rafet xamuloo ni nit kuy soxor doo rafet. foo fekk ku soxol day ñëw day wow di saxaar fu mu toll muy feeñ ci sa kanam boo ñaawee day yokk ngay ñaq li nga sol di tilim sa baatu mbubb di taq di mere ku la deful dara foo toll defe ni yow la ñuy jëw te kenn jëwu la. xam nga mooy lan iññeñ ñi baaxul. taalibe cheikh da ngay rafet xol yéene ñëpp jàmm di wax lu baax koo gis yéene ko lu baax ku la tooñ nga baal ko di jéggale di jëllale doo faat waxtu di tudd yàlla di def istixfaar di julli ci yonent bi kii mooy taalibe cheikh. ku mel noonu bu duggul aljana kuy dugg aljana bu duggul aljana kuy dugg aljana mais caaxaan baaxul. ca kanam ca biir nee naa leen ku leen ci yoreel bool dawal bu fekkee taalibe cheikh la laa wax de waxuma ne ku koy tuddoo boo koy mbubboo dama ni Seydi Hadj Malick li mu wax leer na Seydi Hadj Malick ku jaar ci yoon mu yóbbaale la ñall bi nag moom ñall du yoon de xam ngeen ñall bii daal moom bii ba bunt ba ku fa jaar lu mu yàgg-yàgg di nga ko fekki mais boo jàddee rek pare nga ci. kon gaañi nañ gën a góorgóorlu ci xam-xam bu leen jël seen daaira yi def ko muy daaira folklore li ngeen def ni sànq am na solo. gis nga Baye Madiama Diop daf daan wax ni ci dëkk bi laa dëkk jarul tiitaroo nee na kañe yi sax ci dëkk bi lañ dëkk waaye bu ñu génn yet di dal. ci dëkk bi laa dëkk jarul tiitaroo kañe yi ci dëkk bi lañ dëkk te bu ñuy génn yet di dal. jikko ju rafet a am solo tey résultat bi ñuy xaar ci yéen moo di tey yéen a ngi woote ni yéen a njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour itteel yëpp ci àddunaam yëpp daf ko daw Serigne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ku ko xam dëgg ñun ci suñu gàtt xel dañu daan wax ni ñaari waxtu lay nelaw ñaar ci suñu gàtt xel waaye daan nañ toog ba mu yàgg ñu ni est-ce que réellement sëriñ bi dina nelaw